alhamdulilah. man xaaral ma gaaw résumé lii sax su ma paree dem waxtaan ak sama maam namm naa ay waxtaanam trop. waaw kay woote yàlla moo gën bu nit maam léegi rek maa ngi tudd sa tur maam ñoo ngi toog. maam musal nga di ma waxtaanal ba nga ne ma as gor ak ngor ak gore dañoo yem te wuute loolu laa fàtte maam. as gor ak ngor ak gore dañoo yem te wuute as gor ñaar ñu ko jure yem kenn mun na jëm sa morom ki gore yem ci nag lu laal daree kenn waaye dara du dem ci kenn gor si am ngor te xam ngor nag mooy ñàkk de sa ngor mer ànd ak sa gox di bisiw fi as gor biir nag bu def juróom-ñett. incha allah maam booy lii moo tax ma namm say waxtaan maam ne nga góor du def juróom-ñett yooyu mooy yan. góor du jàpp bay góor du soppi góor du wét di wor góor du digg lu mu nëw góor dina maslaa ko ci koom soof góor dana tere ku mu xamul góor dana dimbali ku mu tane góor dana xam lu jara wax noppi. maam kon góor yombul de. macha allah maam waaye maam suñu réew mii di Sénégal ñi fiy woote ay sëriñ ak xalifa yi dafa bari trop te waxoon nga ñu de xalifa dafa am jikko yu mu war a mel xalifa moom balaa nekk xalifa nan la war a def. waaw maa ngi fàttaliku waxoon nga ñu sa benn waxtaan nga ne ñu sëriñ mooy kiy sax si lu baax seexlu lu bon waaw maam xalifa nag. xalifa it balaa nekk xalifa na def yett muy yett ab xalifa na def yàlla muy kilifaam def rasulullah muy xaritam te bàmmee la mu dem nawleem mu door a nekk xalifa. jërëjëf maam xam naa nag dañuy yam foofu wala maam tontu ma ci question bii rek bëgguma laa sonal sax waaw maam ñun de léegi daanaka koo gis rek dana sang la ba sax ñun suñuy wax suñu xarit dañ leen di woy naa leen sang bi est-ce que loolu moom jub la te am na sa benn waxtaan bu ma doon déglu nga ni sang day boole juróom-ñett yooyu moom mooy yan. may wax ni nit itam balaa nekk sang day boole juróom-ñett jéggal ko lay tooñ daba ko lay daw jox ko lay xañ teral koo xamul muñ loo mën a faj wéttali ko sa bor di dimbali say bañ sant yàlla ci dogalam door a nekk sang. macha allah tabarakallahu fiika yow sama maam kontaan naa trop maam xam naa dañ koy yemal fii ba àjjuma bii di ñëwaat chaque àjjuma nag dañ may waxtaanal.